laa ilaaha illallah laa ilaaha. abonné leen ci seen site Niane TV. Niane TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane njambe borom daaru borom buddaay séréer woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu page Facebook YouTube wala Instagram. alhamdulillahi rabbil alamin. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi siyaare ñëpp tey màggal waaye di jël nuyoo googu ak siyaar gi di ci jiital ki nga xamante ne ni mooy imaamu jotaay gi nga xamante ne ni tey mbooloo moom ci ñoom ca loola lu mu ti doon nag kon bàyyi sëriñ ñaan ni ko sikar si yëkkatee nga xamante ne ni da ngeen jaay seen njureel jënde ko taalibe jaay seen njureel jënde ko lasaay kon duñ def lenn lu dut ormal leen ngir jëmmi ku tedd ki waaye it siyaare leen te màggal leen ngir màggam gi ndax dañ leen cee fekk te fekkuñ leen ci ngeen nekk ci nekkin koo xamante ne ni nekk jubluwaay ba waaye dañ leen cee fekk ngeen gën ñu cee mandi ba noppi gën ñu koo xam te gën ñu caa àgg lay siyaare di la màggal bu di ñaan yàlla it ngeen yàgg fi te ànd ak wér waaye it di ko ñaanal ku tedd ki Mawlana sang Cheikh Souleymane Niane yal na ko yàlla yàggal jamono ngir bu fi yàggee jamono yëpp ana lépp loo xamante ne ni bëgg-bëgg jàmbi la ci ko dana ko am ndax nit ñi seen ci ko suuf du lenn lu dul mbaax te ku mooy borom tey baaxal jaam ñi lan moo ko màggal mooy li nga xamante ne ni tey yàlla atte na bis nga xamante ne ni Sëriñ Tuuba Rasul woote na ko fii ci Touba ci màggal pour képp a màggal sa bis bii wax naan Sëriñ Tuuba amul lenn lu fi ci kaw suuf lu dul borom bi subxanahu wa taala moom képp a fi màgg kon yàlla moo mat a màggal kon yàlla mi mat a màggal nag moo waral Serigne Touba ne kaay leen sant le ma saa borom kon jaam ñi bu nu bàyyeekoo fu mu munti doon ci àdduna bi yell na bu ñu agsee ñu làcce nan lañ war a màggalee yàlla wala ñu làcce ki ñu war a màggal kan la ndax. sang bu tedd bi mu ngi koy wax léegi jaam munut sant ku mu xamut kon yàlla mi ñu war a sant te di ko sant la Serigne Touba waroon nañ mën a xam ne ab cant googu bu fekkonte ne ni ñi nii ñu ko jàppee tey ci jamono ko noonu sëñ Bamba du ko woote waaye Serigne Fallou Mbacké du ko woote fii ci Touba ay jaam bu ñu dajee jëmm di leen téye yal na la ñu jox leen ñu lekk te naan waaye waroon nañoo mën a xelu ba xam ne nekkul ne màggal gi lenn képp moo ko waral moo war mën a yëkkati ruuxu doomu aadama jëmee ko ci borom bi subxanahu wa taala ndax lu tax ci ñaar yi képp la doomu aadama bi taxawee ci kaw suuf muy lii jëmm la lii ruu la waaye lii jëmm ji moo ittiwoo lekk ak naan ak nelaw ak sëy te kenn ku nekk bi nga ñëwee fii ci Bawol nga xamante ne ni dinañ ci laal benn mbir jaam ñi bàyyi ci xel mooy ne sëñ Touba daane woon sama Touba gii lu bon du fi dugg moo tax dama leen le Bawol fii di ngeen fi gis lu bon waaye Touba du ngeen fa fekk lu bon kon loolu suñ ko waxee ana nan lañ koy déggee mooy yow jaam bi bir na la ne lii nga xamante ne ni ci ay xeetu ñaawteef yàlla gërëmut ko
nga fekk ko fii ci Bawol bu doon loolu képp la sëñ Touba du ko wax ndax sañoo bay sa alal ci mbedd mi fii ci biir Touba te sàccuñ ko ndax mbaax la dama ne agresseur yaa ngi fi sàcc yaa ngi fi bandi yaa ngi fi kenn ku nekk ak li la yëkkati indi la fi donte nag ñëpp li seen xel di daj fii ci barab bii yàlla la waaye jàppal ne kenn ku nekk ak li objectif am ci barab bi kon ba sëriñ Touba di wax ne sama Touba gi lu bon du ci dugg waroon nañoo mën a gëstu sëriñ Touba Toubaam gi fan la ne moo tax Touba googu texe la sëñ Touba nag du fi jóg ndax moom waxooloon na ko boppam yàlla muccal na ma ci ab dee man duma koy dee man Ahmadou su ngeen bëggee gis jëmmi sëriñ Touba ñëw leen jàpp sang Cheikh Souleymane Niane ndax li nga xamante ne ni tey moom la sëriñ Touba woote woon jamono daan ko def ci jaam ñi Saalum ngay ñëw Kaolack fekk góor gu ñuy wax sang Cheikh Souleymane Niane mu de ko def ci jaam ñi kéem na ko Cheikh Moussa sëriñ Touba daan defee ci ndaw ña kon nag jamono ne nu xam ne amul mbindeef bu mën a tee am lay ci kaw suuf mooy lan dañoo jàpp ne war nañoo mën a sànku ci suñu dund gi yàlla tawféexal ñu def li nga xamante ne nii jamono ju ne mu ne dinaa wàccee koo xamante ne ni yërma ki ko ñeme te sañ koo yëkkati moo fi nekk doon waaye fit la ak jom ak fula ak fayda képp moo koy yóbbu moo taxoon mu ne képp ku la bëgg a xupp nga gën kaa ñeme waaye ku la bëgg a nax nga gën kaa yeewu moo tax dof yii ngeen jàppee ne ay dof lañ jàpp leen ne ñoo leen gën a yeewu foofu ci yàlla kon dof nañu ci biir nit ñi ñu jàppee leen ay dof waaye wallahi lazi la ilaha illallah la yàlla sunu borom ne yaa ayyuhan nafsu mutmainna irji'i ila rabbika radiyatan mardiyatan fadkhuli fi ibadi wadkhuli fi janna wallahi lazi la ilaha illallah borom bakkan bu dal boobee nga xamante ne nii moom mooy mun a jaayanteeg boromam ba yàlla di ko gërëm mu di ko gërëm yàlla boole ko ci ay jaamam kooku nit la nit lañ ko sant nit kooku nag mooy ki nga xamante ne nii moom moo tënku ci laa ilaha illallah kon nag sant sang ñaan war nañu ndax lan moom moo tax tey ñu doon ay ndaw mën a xam li nga xamante ne nii moom mooy suñu doxin bi ñu war a doxee ngir duñ rëcc suñu dund gi ngir yàlla jox leen ma seen ndaw ma téye leen seen mag laa wax kon alhamdulillah lañ war a wax yaa rasulillah sant sang ñaan war nañu alhamdulillah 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 ya rasulillah sant ñaan war nañu alhamdulillah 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 ya rasulillah sant ñaan war nañu alhamdulillah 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 ya rasulillah sant ñaan war nañu alhamdulillah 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 ya rasulullah sant ñaan war nañu alhamdulillah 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 ya rasulullah sant ñaan war nañu alhamdulillah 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 ya rasulullah sant ñaan war nañu alhamdulillah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi jégalu ñëpp. kon kooku fépp fu mu jëmati rek xamal ne ci sa liggéey lay demee kon nañ góorgóorlu def yitte def pas-pas dañu xam ne lum dajut amul lenn lum dajut ci biir néegu sëyam def nañ ko lu ne waaye mu muñee ko yàlla waaye pay bi la mën a am xam nga la moo tax yàlla pay bu nekk am na lam ca joxoñ waaye wallaahi muñ sang ñaan nee na boppam la ci seet ndax dane man yàlla ànd naag aji muñ kat yi kon képp ku muñ sang ñaan nee na doo muñ waaye képp ku muñ da ngay mujjee kon buñ demee ba faale Cheikh Ahmadou Bamba nañ bàyyi xel ne soxna Jaara moo tax def nañ ko lu ne wax nañ ko lu ne waaye mu bàyyi lépp te faale yàlla te xam ne képp ku am yàlla rek yow doo ñàkkati dara ci kaw suuf sang ñaan day faral di wax ne lépp lu waay di am te amul yàlla
na xam ne loolu demul fenn waaye képp ku am yàlla ñàkkul dara kon jigéen ñi nañu muñ nañu góorgóorlu te muñ lenn kese la Sanga Ñaan nee na li nga muñ doo ko wax waaye dañ lay wax dara nga ne danga koo muñ te boo fa jógee wuti ku la dimbali déedéet xanaa kay laajte ngir ñu dimbali la yow nga laaj ku mel ni Sanga Ñaan ngir mu dimbali la yow ba ne ak nan nga ko baax te jamono biñ toll nii sëy bi dafa tardé dafa metti lool trop gars yi dañ ne sëy jamono ji la gën a neex waaye sëy jamono ji la gën a tar ndax gars yi dañoo dem ba jaawale place su sëy ak place su relation buñ nekkee ci relation lépp luñ leen digal dañ koy def balaa ñu leen di sant sax ñoom ñooy ñaan digal te buñ demee ba dugg ci biir sëy commencé naan sama borom kër bi nii sama borom kër bi naa sama borom kër bi nee te loolu indiwul doom ju baax doom ju baax dañ koy sëyal sëy mooy lan mooy jeex sa sëriñ du wax nga tontu kon loolu njàngal la ci biir waxuñu ko Sanga Ñaan moo ko wax buñ ko jëfee loolu la wax buñ ko jëfewul loolu la wax te li gën mooy nga jëfe ko ngir am ci ñu baax ñi ñu baax ñi du waxu neen moo koy maye déedéet képp ku bëgg a am doom joo xamante ne dina tiim àdduna di wax ak ñoom luñ dégg di nga déglu sa borom kër li muy wax nga koy jëfe Sanga Ñaan nee na ku nanguwul toppe na nga xalaat ne duñ la topp kon li ñuy dénk soxna yi mooy lan dégg ndigal bàyyi tere soxna war na dem ba jeex ba sa borom kër lim soxla sa doo xaar mu wax la ko wallaahi ça dépend rek si niñ ko jàppee waaye war nañoo muñ te muñ dafa am loo xamante ne da koo lal muy noppi lu baax si nit la nekkul ne lu ñëw rek nga kàddu déedéet dafa am fu ñu war a waxee te fu ñu war a waxee ci lenn kese la mooy nga gis sa ay xale yoo xamante ne ñu ngi def naka su dul noonu soxna mooy lépp soxna la ñuy bàyyi ci biir kër gi muy jubal di jubanti borom kër gi lenn kese la am mooy lan moo tax lii di def nii waaye wallaahi soxna si moo yor lépp kon soxna yi nga xamante ne ñoom lañ bàyyi ci biir kër yi nañ rafetal nañ jàppalante te yàlla kese tax buñ def ngir leneen mais lépp lu ñuy def na yàlla yi kese tax def te yàlla tax nag mooy gis yàlla def te yàlla tax mooy gis yàlla te dama ne ñi nga xamante ne dañuy wuyoo ne ñoom dañoo gis yàlla am na ci yenn yoo xamante ne waroon nañoo jomb ñu leen siy fekk waaw war nañoo jomb ñu leen ciy fekk Sanga Ñaan nee na lu mel ni ñu ne cim nee na taalibeem duñ ko ci fekk déedéet ndax xam na liñ ko jox te yar nañ ko it xamal ne ko nii nga ko war a doxale moo tax buñ bëgg leen nañ bëgg yàlla buñ jàpp ci leen nañ jàpp ci yàlla jàpp ci yàlla mooy jàpp ci Sanga Ñaan bëgg yàlla mooy bëgg Sanga Ñaan du la xiirtal mukk boppam déedéet mais lu lay rawale rek ci loolu la lay jàngal ci loolu la lay wax xëy ba jant so yaa xam nag noo koy déggee moo tax du wax ji mooy ñaaw mais ci dégg nii la dem na sax ba jàngal ñu ne am na koo xamante ne saa yu jëloon ñam jox borom këram day préféré ñamu ñaareel bi lu mu ko jox mu rejeté ko ne ko soxlawuma mu ne ko defaluma la ko sama doom ji laa koy defal loolu ndimbalu yàlla la nee nañ ku jëfut amut Sanga Ñaan nee na sëñ Bay da doon wax ni nee na ku liggéey maanaam ku jëful ci say amut mais gën a nangu la kon yàlla nañu yàlla nanguloo ci zahir ak ci baatin te defal ko soxna yëpp te xam ne adduna bi bu jagee wallaahi soxna yi buñ defaroo adduna bi day defaru kon yal na yàlla defal soxna yi baaxal leen jubal leen te dénk leen muñ ci zahir ak ci baatin Sanga Ñaan yàlla yàggal ko fi
Baye Modou bëgg La ilaha illallah. La ilaha. abonné leen ci seen site Ñaan TV. Ñaan TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane Njambe borom daaru borom Budaay Séréer La ilaha. woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu page Facebook YouTube wala Instagram